salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak fii neen tey nag ay risol lañ leen indil pour defar risol yi dañuy soxla 450 grammes d'eau 50 grammes de beurre ñu daal di jël kuddu bu ndaw voilà daal di ciy laal gis nga ngeen demi cuillère à café de paprika fumé s'il vous plaît daal di ciy def tuuti curcuma tamit voilà bu ñu ci defee curcuma bi ba pare lu ñuy def tout simplement mooy ñëw def ci benn cuillère à soupe de sucre tuuti poobar mënta ñàkk laal ci xorom voilà suñu xoromee ba pare lu ñuy def mooy bàyyi ndox bi bax beurre bi seey comme ni nga ko gisee noonu ñu ñëw sotti ci 300 grammes de farine daal di yëngal énergiquement voilà foog ñu yëngal ko énergiquement pour que ñu am mélange bu homogène bu ko defee gis nga dañ koy yëngal ba mu homogène su homogène ba pare dañ koy bàyyiwaat tuuti ci taal bi pour dessécher pâte bi suñ ko dessécher ba pare lu ñuy def tout simplement gis nga fay naa gaz bi mais comme que plaque bi mi ngi tàng ba tey ma dessécher ko tuuti ñëw teg ko ci plan de travail bi utiliser spatule bi pour travailler ko tuuti comme que dafa tàng spatule bi laay utiliser voilà gis nga ko lu may def mooy ñëw teg ko ci benn plate su ma ko ci tegee dama koy filmer daal di koy bàyyi mu noppali ko parce que soo ko tegee noonu sans pour autant filmer ko pâte bi dafay wow léegi su ma ko tegee damay ñëw togg sama sauce suñuy risol nag risol crevette la ñuy defar ma am benn soble tuuti poivron jaune tuuti poivron rouge daal di ci sànni benn noix de beurre 30 grammes de beurre rek tuuti huile d'olive daal di ci def soble beeg poivron yi daal di xorom laal tuuti poobar mënul ñàkk bu ko defee lu may def tout simplement mooy def ci tuuti paprika comme nu ngeen koy gisee laal ci tuuti curcuma gis nga ko soupçon rek pour indi couleur bu ko defee ma daal di yëngal bàyyi sama soble ak samay poivron daal di suyer gis nga ko noonu voilà su ma ko suyer ba mu translucide comme ni ngeen koy gisee ma laal ci tuuti nokkos munte ñàkk sénégalais lu mu togg nokkos ko su ma ci laalee tuuti nokkos bàyyi mu suyer ma daal ciy def sama ay crevettes gis ngeen ko noonu dama jënd sama ay gambas lu tolloog ay 500 grammes rek daal di koy raxas ba mu set décortiquer ko évider ko ba mu set ma daal di ko ci sotti gis nga yëngal bàyyi mu dugganteeg soble bi gis nga ko noonu ba ma gis ni que ni mi ngi tem-temi ma daal di ciy sotti ñaari kuddu farine bu ma ci defee ñaari kuddu farine daal di yëngal gis nga ko noonu voilà su ma ko yëngalee ba mu homogène ba nga gis ni que ni farine bi incorporé wu na ni ngay yëngalee da ngay sentir mu dëgër bu ko defee nag nga ñëw jël 200 millilitres de lait di ko ci sotti maanaam gis nga sukub bi feesul dafa xaw a digg rek di ko ci sotti en 3 fois di yëngal voilà comme ça da ngay ñëw am sauce bu homogène gis nga ko noonu su ma ci defee li des daal di yëngal ba mu homogène comme ni ngeen koy gisee ci écran bi noonu gis nga ko noonu voilà bàyyi farine bi ñor tuuti mu tuqi ma daal di dem ñëw jël sama fromage daal di ciy laal gis nga ko bi fromage pizza la am na emmental c'est un mix quoi voilà su ma ko defee ba pare amoon naa tuuti fromage gruyère xam nga rek Suisse oblige bu ko defee ma daal di ñëw râpé ko ci jëlal daal di ko ci râpé lu doy comme ça farce bu saf fromage lay am macha allah farce bu saf fromage gis nga ko ma daal di yëngal mélanger daal di amalgamer ba mu normal jaar yoon ma daal di ñëw nag fay sama gaz bàyyi sama farce nag gis nga ko mu daal di sedd gis nga ko noonu gis nga fromage ba ne muy couler noonu la ci nar a safee ma daal di fayoon caméra bi fàtte ni laaluma ci persil bi ma daal di koy dagati ñëw sànni ko ci mënta ñàkk gis nga ko noonu yëngal fay caméra bi ñëw jël sama pâte travailler ko tuuti voilà su ma ko travailler tuuti daal di koy diviser gis nga ko noonu teg benn moitié bi ne muy xaar ma daal di jël beneen moitié bi daal di abaisser gis ngeen pâte bi moom noonu la neexee travailler dafa neex a abaisser gis nga ko ma jël sama kaas daal di def samay rond gis nga ko noonu comme ni ngeen koy gisee ci caméra ma yëkkati desitu pâte bi travailler ko tuuti teg commencé nag daal di ñëw ñu jublu nga dama koy tàllalaat tuuti pour bañ pâte bi dëll bu ko defee ma jël sama farce laalaat tuuti fromage boo xamante ni bi comme que farce bi seey na boo ko ci defee booy saaf day fondraale ci biir gis nga ko nga daal di ñëw daal di tëj comme ni nga ko gisee noonu walla boo tëjee ba mu yegg nga daal di teg de côté jeex na damay jëlaat beneen ñu répéter processus bi xam nga loolu mënta ñàkk sama digganteeg yéen mi ngi noonu voilà gis nga ko noonu voilà bu ko defee ma daal di jël daal di tëjaat comme ni ngeen koy gisee noonu voilà yomb bay bëgg dee moo gën a neex a travailler patu fataay ma jël sama ñaari nen def ci meew xorom ko bati ko daal di ñëw nag
jël jàllale ci farine bi tapoter ba excédent farine bi yépp wàcc comme ni ngeen koy gisee noonu ma daal teg de côté ñëw jàllale ci nen bi comme ni ngeen koy gisee voilà ma jàllale ci nen bi jàllale ci chapelure bi voilà maanaam pané ko pour chapelure bi panko laa utiliser soo leen bëggee kan panko boo leen ma ko waxee mën naa leen yebal ci chaîne Kayna waaw moom am na chaîne de cuisine day jaay panko ak ay épices ak yooyu yépp ngeen dem xooli te boo leen yeggee ci chaîne am aussi ngeen abonné ci bu leen fàtte loolu bu ko defee ñu daal di ñëw saaf suñu ay risol gis ngeen ko noonu dugal ko ci daal di koy saaf ba mu doore gis ngeen ko noonu mi ngi noonu voilà doo ko yàkkamti da ngay jël sa temps boo saafee ba mu doori nga am dorure bu nice c'est important ñu daal di seppi teg ci foo xamante ne bii teg nañ ci papier essuie-tout bu ko defee mu absorber excédent d'huile bi ñu daal di leen koy dresser loolu mënu ñàkk sama digganteeg yéen chaque jour ma wax leen ko ay ca gis nga ko noonu ma daal di leen koy won de très près ngeen gis na muy nuru na mu neexee ma ubbil leen ko gis nga ko noonu trop bon gis ngeen ko noonu lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi ñu daal di ci tontu nu mu gën a gaawee mais plus ngeen di partager vidéo yi mu ñuy gën a arranger s'il vous plaît merci d'avoir suivi à la prochaine bye bye